waxtaanee Sëñ Tuubaa la jàng xasaa itam yi la waaye tudd fa tur yàlla la. maa ngi tatagal léegi ki nga xam ne moo bàyyi ci sikkar si mu doon def defe naa Sëñ Mbàkke nga wax jàmbaar la loolu ndax li Sëriñ Tuubaa wax ci laa ilaha illallah mel na ni dal na ci fii ñu bari mooy ba man adama zikrahu mustahdira farabihun wala yulaaxi kadara yàlla waxoon ci alquran ni ala bi zikrillahi tatma'innul qulub yëgal ni ci tudd yàlla ci di wax baatu laa ilaha illallah ci la ñuy dalalee xel yi xolub jullit alal du ko dalal waaye du ko tax a férféri waaye bu dee zikar di tudd yàlla suñu borom mu am mu ñàkk la yemale tatma'innul qulub moom dana ko am mooy xol bu dal lépp loo xam ne nit a koy wax di ko tudd ci gémmiñam baat boobu moo ci gën muy laa ilaha illallah baat boobu mooy tax nit doon ab jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ku ko wax benn yoon ci sa dund te gëm ko doo tàbbi sa war baat bu rëy la baat bu màgg la mandarga la rek ci baat bi ni mu mel mooy ni muy def ki ko taxaw misaal la rek ci ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina yegg na ci ak nokkeem nii ñu def di nooy yi nokkeem bu ci nekk day ànd ak baat bi laa ilaha illallah nokke bu ci nekk kon baat boobu lañ ci tudd ak la nga xam ni mooy lu yàlla gërëm la kon boobu defaay ku ca teew tawfeex nga am Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nag waxtaan wi nga xam ne ci moom lay jëm moom day jëmm joo xam ni la saayir ba waxoon li tax neexut a xam ne mooy la tàqali ko woon ca nit yàlla yi dëkkawu yi ko jiitu dafa dajaloo ci jëmmam ndax ni te jàmm asfaakal malaa'ika indahu buhuuran yakillul faadiliina xitaaruha la tàqali ko woon ci nit yàlla yi ci yonent yi moom dafa daje ci jëmmam mu ñu kaar nga gis taw kële gërëm lu kële dëddu adduna keneen kenn ku ci nekk jikko jële yàlla mayee nga jaar ca ba am ngërëmal yàlla dafa dajaloo ci jëmmam loolu mooy tajammaha asqaaqal fadaa'ili indahu buhuuran yakillul faadiliina xitaaruha al faadiliina mooy wéy nga am ngëneel yi nga xam ne képp ku ci nekk ci wàllam rek boo toogee ci wetam sax da ngay far lot loo bëri ay ngëneel boo nekkee ci wetam rek da ngay far lot mu doon moom Sëñ Tuubaa koo xam ne xabal ibnul Baye al-Kumlayli dafa waxoon ni boo demee ci Irwaa Nadim Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana day nettali ni xabal dafa waxoon ni day def istixaar ba xam maqaamum Sëñ Tuubaa fan la toll nee na mu sonn ci loolu mënu koo xam mu def ci yitte yu bëree mënu nga xam dara ci maqaamum Sëñ Tuubaa nee na am bis bu mu dëgëree bopp ci loolu mu doon def yàlla suñu borom mu mel ni da koo xamal ni ko day dégg ak kàddu goo xam ne li muy wax mooy sëriñ bii ngay gis mu génn toog ci mihrab bi jiite leen julli ngeen naan sëriñ benn jiite julli doo ngeen ci weesu loolu ko ilaa ngeen génn fekk ko ci mbaar mi mu di leen jàngal di waxtaan ak yéen ngeen naan sëriñ bee ngi ne toog du ngeen ci romb loolu dafa méngoo li Sëñ Tuubaa waxoon wax ne raabat maqaami an siwal baaxil xadim wa innani abdun xadimun laa yëri nee na man kat boo dul yàlla doo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maqaama moo ma toll moom mënoo koo xam moo tax Abdullahi Salah at-Tandaxi dafa waxoon ni Sëriñ Tuubaa ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gënee ci yonente yëpp yàlla mu jël ko noonu yi rek nga gënee ci mboolem nitu yàlla yi mu mujj la in foxta kullal awliyaa mutaaxiran fa xayrul baraaya fil xurunil awaaxir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci mbindéef yi te ci jamono yi mujj di ñëw mooy xaatimin nabiyyiin moo tëj ak nubuwa moom Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax li tax sant ko war dafa mas a wax ne na ngeen sant yàlla nu ne alhamdulilahi rabbil aalamiin leen ñëpp doon ut tëmute leen am ngeen ko muy sama jëmm ji Seex Ibrahima Jóob Masar dafa waxoon ni fii noori wajhika maa yughni anil xamari wa fii yamiinika maa yughni anil matari yow si Ahmadu Bamba li nekk ci sa xar kanam gi ci leer gàcceel na weer bi waaye li nekk ci sa ndijoor bi ci tab gàcceel na ab taw te sax Sëñ Tuubaa ku ñaanoon yàlla wax ni waj an yamini fii sahaabin ka sahaabin fii saqa maymunatan fii shiddatin wa fii raqa defal sama ndijoor bi mu tabe goo xam ne day mel ni aw niir guy dotti ko
moo tax li nit ñi di bàkkoo ci tab sax moom da ko romb. nit ñi kin jàppee ku tabi mooy ki may xaalis. Sëñ Tuubaa ay maqaama lay maye day nekk ci di yàlla boromam ci diggante boo xam ne yàlla may na ko ci xeetu daraja joo xam ne may ko ci maqaama moo xam ne ku njëkk a ñëw muy sa kaw fee mu may la jooju maqaama. moo tax mos naa wax sax Issa Dieng ni ko Issa mu ni ko Mbàkke mu ni ko da ngaa fekk may deeyaaleeg sama borom ba may ma ñeenti téeméeri may ak ñeent fukki may ak ñeenti may waaye loolu dafa tolloog sa tër moo tax may naa la ni ko tegat man yooyu wàllu yu mosu cee teg bëtam sax ba di ko bëgg jël ay maqaama yoo xam ne wàllu yu wuy dund mbaa wu faatu mosu cee teg bëtam ba di ko bëgg nga jël lépp may ko nit kooko tabee moo tax mu mën a defar mbooloo mu toll noonu kenn ku ci nekk ñeewu sa morom sëñ Ibrahima bi Masar mos na ko wax ni ko xaaza sawaadina faqran fi zamanikum fa saara yaxbituhum kullal bayaadini mu ne ko nit ñu ñuul ñi nga xam ne seen der dafa ñuul dañoo mujj ci seen jamono yow Sëñ Tuubaa nit ñu weex ñi dañ leen a ñee nit ñu ñuul ñi jamono teg Sëñ Tuubaa nit ñu weex ñi dañ leen a ñee ndax lan mu ne wa kam rijaalin wasalu ilaa mawlaaka bi faydi nuurika yaa mawlal muridiin mu ne ko ndax kat bëri na ci ñoom ñoo xam ne àgg ci yàlla tëwoon na leen ticc ñu def ko ci sa jëmm ci sa bët bu leer gi nga àndal am ci ñoo xam ne ci nit ñu ñuul ñooñu wa kam faqiirin wa miskiinin wa habta lahu maa laa yusi maa ni Qaaruun am na ci ñoo xam ne la nga ko may moo ko fàttaloo la nga xam ne Qaaruun amoon na ko inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusaa fa baghaa alayhim wa aataynaahu mina al-kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu bil usba Qaaruuna alalam dafa bari woon a bari ba nga xam ne ay caabim rek ay ponkali gileem ñoo koy yàlla nit kese attanu ko mu ne ko am na ci nit ñi ñoo xam ne bi ñuy ñëw ci yow dañoo ñàkk yow Sëñ Tuubaa amul dara nga woomalal leen ba tax sax ñoom ñeewatuñ Qaaruun moo tax Soxna Jaara radiyallahu anha ba ko sëñ Mor di tàgg daf ko waxoon ni ko mbër nga mu mag di doomi mbër di ndey mbër mi nga sàkk mbër mi nga tur sàkk na ay mbëri mbër ni ko sa dooma samp Cheikh Ibra Fall te def ko mbër mu jàggi mbër yi yëpp daane doog a dër Cheikh Ibra Sarr ak Cheikh Issa Dieng kenn du leen sóoru xajuñ ci kenn ni ko Cheikh Abdourahmane moog sëñ Daaru Assane ak Cheikh Mbacké Bousso ñii netta fi gën nga xam ñooñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul doon defar boo ci jëlee kenn ku mel ni Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiina nga xam ne ci mbër yi sëriñ bi samp rek li ko may mooy bëgg Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa da ko laaj ba tey loo bëgg mu ne ko damaa bëgg nga wëlbatil ma sama mbari bët bu mu gisati lu dul yow moo tax sëñ Modou Fall Sadio nee na am na bis boo xam ni Sëñ Tuubaa da leen a jox ndabal ndékki nee na ñu see jëfandikoo ba yàgg mu ne ko Ahmadou gaawal nga wool ma Ibra Fall nee na boobu si Ibra Fall ma nga Cees nee na ñu dellu di xew la mu ne xaw ma fan waaye sama kër gi lu fi waaye liggéey Ibra Fall am ci wàll mu ne ko ndax kat daa bàyyi boppam bàyyi bokkam bàyyi boromam jàpp ci ma mu ne waaye utal naa ko bokk yu gën ay bokkam defaral naa ko boppam marale naa ko boromam daan ni ko Ibra Fall amul morom nee na sëñ Massamba ak sëñ Bassirou ak sëñ Modou Fall Sadio ñu ne Ibra Fall amul morom mu ne mat na ko de ndax ku ko waxul bu ëllëgee di nga fekk sa borom mere la kon si Ibra Fall amul morom te taalibu Sëñ Tuubaa mas naa wax Babacar Ndaw mu ni Fall mu ne ko coow li bari na de lu waral coow li mu ne ko coow li barke bi ak jigéen ñi ñoo ko waral mu ne waaye man Ibra Fall bu fekkoon nitu yàlla yi dañu leen a def ay xari xaaf ay kuuy dégg leen ci ne xar ma may doon bu ma ci jóg da nga daw maa nga dee kenn la ci taalibe Sëñ Tuubaa la Sëñ Tuubaa waxoon ne ajaabani xayru baaxin fiihi xattaaba kulli war a xaaj maa ni xaar axtaaba Sëñ Tuubaa nee na bi ma wootee ay axtaab rek ma wuy maanaam ay xutbu zaman moo tax sëñ Musaa Ka doon ko wax ni sëriñ bi yow jéggi nga placé xutbu ngir sàkk ngay xawsu yu sàkki xutbu boo xoolee ci ñooñu mu doon defar ku ci mel ni sëñ Mat Jaw Paxa jërëjëf sëñ Mat Jaw Paxa dafa bari woon xam-xam la woon Mbàkke Kajoor la jébbuloo ci Sëñ Tuubaa dégg arab ba daan ngooy boppam mani ko noxaat nee na man may buurub ñu dégg arab am bis mu ñëw ci Sëñ Tuubaa siyaar si ko nattu na sëriñ bi ci xam-xam ba moom sax moo mujj daal xam ne sëriñ bi nitu yàlla la ko bari xam-xam mu mujj laaj Sëñ Tuubaa am masala ba mu laajee Sëñ Tuubaa am masala Sëñ Tuubaa da ko wax ni ko du ma la ci tontu dama lay teewalal ki nga xam ni wax na ci ay atte muy alxanbali yu imam xanbali nga laajal ko sa bopp ba koy joxoon ab ne ni ko duggal fee mu dugg fa mu fekk fa xanbali mu koy laaj la mu ko bëgg a laaj mu koy tontu la mu bëgg a xam lépp loolu tax mu bari xam-xam ci la wax ni araaniyal xadimu misla xanbali
nee na sëñ Tuubaa mi liggéeykatu yonente bi wan na ma imam Hanbal sëñ Tuubaa daana def loolu lu bari teewal jëmm ju faatu woon bu yàgg-yàgg teewal ko nit ñi di ko laaj bu muy tam danaa ci ñëw sëñ ma jaw paxa bi nga xam ne ni teewal nañ ko jëmm jooju mu laaj ko li ñu ko bëgg a laaj lépp mu bari xam-xam mu dem sëñ Tuubaa xam ni kii xaasal naa ko ci xam-xam loo xam ni néew na keneen am ko bi muy dem gànnaar da ko woo daal di wax ni ko naar yi dañoo bari ay laaj te aw ma jot ma bëggoon nga ñëw nekkal ma fa lu ñu la laaj nga tontu ko sëñ ma jaw paxa ni ko nag balaa nga maa defal loolu da nga may man Ahmadou Diaw Pakha ma mën a xam lu ma jàngul ndax li ma mën a xam mooy li may gis ci téere waaye boo ma dem yóbboo gànnaar naar yi di ma laaj buñ ma laajee lu nekkul ci téere du ma ko mën a tontu Sëñ Tuubaa ko wax baax na daal di ko bu guddee da ngay fanaan ci biir kër gi te bañ a defeenu na nga jaaxaan te jubloog asamaan si maanaam jaaxaat te nga fanaan ceeb ci bi rek ba mu defee loolu ba mu yeewoo waxatul ni man maay malikul nuhaat day tuddee boppam sultaanul aarifiin nee na ñi xam yàlla may seen buur ndekete Sëñ Tuubaa war na ko aliwal mahfuus dara umput ko moo tax bu daan tagg Sëñ Tuubaa fa mu koy teg di yéeme loolu mas naa wax ne da ngeen a yéexe Bàmba ñun ñuy teele Bàmba te ku yéexe Bàmba ñee ku teele Bàmba moo waxoon ni Ahmadou Diaw jawwun wa jawwu tahta sama nee na man si Ahmadou Diaw kat fekk dafa am naa gànnaaw bu ko ji lépp xanaa yaay Sëñ Tuubaa mu neex mu ne ko déedéet man jawwu laa rek te jaww ci ron asamaan lay nekk asamaan say Sëñ Tuubaa nit yàlla yooyu boo ci jëlee koo xam ni Cheikh Issa Diène la taalibe Sëñ Tuubaa keroog ba nga xam ne ni mu ngi jóge tàggaat ga mu jóge woon di ñëw ci Sëñ Tuubaa laataa ma yegg si am na taalibe ba mu yegg see dëpp ne gi ko Sëñ Tuubaa njëkk a bayloo ba mu ci xëyee la laataa yor Sëñ Tuubaa nee na ko bàyyi ndax yow kat lii boo ko àggalee ba dem deso kenn dootu fi dese dara kenn dootu fi jëlee dara lépp nga yëw daana wax ni sama turandoo mooy yonent yàlla Isaa dama ko nuru sax ba ci leen nga xam ne daana ko gis Sëñ Tuubaa daana teewalal mag ñi ñu bari ci seen turandoo ci yonent yi sëñ Ibrahima ñaan ci Jolof taalib Sëñ Tuubaa la woon Sëñ Tuubaa da ko mos a wax ni ko bu duggal ci néeg bee nga nuyu kan fay fekk ba mu duggee ci néeg boobu fekk fa benn jëmm joo xam ne ku rafet la sikkim bu gudd lool mu xees pëcc nee na mu nuyu ko laamisoo ak moom jóg génnaat sëriñ bi daal ni ko gis nga ko mu ne ko wax fekk naa fa jëmm ju rafet jëmm ju sol yëre yu yees peq te xees mu ne ko kooku mooy Seydina Ibrahima sa turandoo ba tey mos na teewal adjoint commandant bi nekkoon Njaaréem nga xam ne dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa jaaxle mel ni kuy jàmbat Sëñ Tuubaa ni ko waa lan mooy sa yite mu xamal ko ni ko man kat damaa jot ab DPS maanaam damaa jot benn télégramme bu may xamal ni sama yaay dafa feebar bu ma ko gisul léegi mu faatu te su boobaa sama mbir yu bëri dana yàqu Sëñ Tuubaa ni ko da ngay dugg ci néeg bee ba mu fa duggee mu fekk yaayam toog mu di ko laaj mu koy tontu yaay ji di ko tontu muy bind ba xam li mu war a xam lépp Sëñ Tuubaa ni jëriñ ci néeg bi moom mu daanu xam yaay ji ne mes gisatu ko Sëñ Tuubaa fëgg ko ni ko jugal dem mu delloo ba mu delloo rek beneen télégramme dikkati ni ko sa yaay faatu mun leen sa waa maaraabu defar na sama affaire la ma bëggoon a xam ci sama yaay lépp wax na ma ko te boobu yaay jàng France bi mu demee ba mu yàgg vers des années 89 88 yooyu si daf laa tàmbali di def ay journée culturelle France am ci boo xam ne Bordeaux la amoon tubaab bi ànd ak benn doomam mu ngi màggat yor benn ab dokk nii di ñëw di laajte naan où est Cheikh Ahmadou Bamba ana Cheikh Ahmadou Bamba ana Cheikh Ahmadou Bamba ñu di ko ree waaye boobu Alaaji Madické Wade mag la te yeewu na dafa ñëw ni ko këpp ni ko lan la kan ngay laaj mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba lay laaj mu ne ko Cheikh Ahmadou Bamba ma nga Touba nee na tubaab bi ni ko ku bëggoon a yàgg de ku yàggoon a bëgg a dem Touba la daana ko wax lu bare mu ne ko waaw waaye nag moom nekkul Touba de maanaam mausolée bàmmeelam moo ne Touba mu ne ko déedéet kooku deewut mu ne ko kooku daana laaj sama bopp bi di ma wax sama ndongo lii kooku du dee fekk Sëñ Tuubaa mën naa wax sa Ibra Sarr ni ko sëñ Mbay Sarr ni ko Mbay Sarr mu ne ko Mbàkke mu ne ko dinaa la wax lu ma waxul kenn won la lu ma wonul kenn ndax xam naa ne li nga may wax dëgg la ci yow daal ni ko ndax xam nga kuy jinne yooyu nga xam ne dañoo jébbali woon ci man bi may jógee ci géej gi def nii sëñ Mbay Sarr ni ko waaw mun leen dama leen a woo laaj leen ñu xoppi ko sama jëm ba xam kan moo ko ci gën a man maanaam xoppi ko mooy ñu soppi ko sama jëm ba nduroog man ba xam ku ko ci gën a man Sëñ Tuubaa nee na loolu tamit ma ci gën di gone moom moo xoppi ko sama jëm xoppi koo xam ne kenn mënu koo xàmmee man mu ne ko Mbay Sarr mu ne Mbàkke mu ne ko kooku laa jox ndigal te bu ma fi waxtu soppi ab liggéey fekkee na xoppi ko sama jëm mu bàyyi fi moom ngeen di waajal moom ngeen di yóbbu moom ngeen di indi te bu ngeen noppee ci moom mu dellu ci bokk ni ko Mbay Sarr mu ne ko Mbàkke mu ne ko duma koy faatu
nazani min al waral baaxil xadim allamuhum bi annani abdul xadim nee na yàlla moo teewal min def yëpp noccee ma ci ñoom kon kay loolu mooy lu kenn xamul lu mu doon lu kenn xamul lu mu doon moo tax sëñ Musaa Ka doon wax ni maqaamam Serigne Bamba amul xaw si buñ ko may wayaxlu ko maa laa tax la moo nay Serigne Touba mooy lu ku kenn xamul lu mu doon juróom ñaar fukki at ak juróom la fi am def fi loo xam ni ci dundam loolu nit mënu ko wala yu mënu ko yonent yi sax defuñu loolu ci seen dund ndax yonent yi am na ñoo am ay téeméeri at yonent yàlla noo dund na junniy at yu manqué juróom fukki at fa labisa fiihimu alfa sanatin illa 50 aman 50 ans moo ko teree am junniy at kii nag 75 ans la dund fa kam jabarta kasiran kam azarta xasan wa kam falayta asiran saara yufdika wa kam ulumin wa asrarin wa kam xikamin basastaha li muridin xadi waalika lim fi sant ci dëkk fi mu fi dem ci ay réew lim fi am ci ay leer am ko ci ay doom yu baax defar ko fi ci ay góor xajul ci dund waaye dund ga mooy dund kéemaan xonsitu xayaatan laa turaa li xayri mu'jizatan baanat li usni xayri Sëñ Tuubaa nee na sama dund rek kéemtaan la ci mu'jiza yi yéen la bokk dafa am ay karaama maanaam yonent mu'jiza lay am wala yu karaama lay am yonent yi da ci am ay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ay mu'jizaat ay kéemtaan yoo xam ne da koo dencaloon Sëñ Tuubaa loolu xasaa itam da caa bokk moo tax mu daa wax ne xasaa idi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi man hadaahu wantaqa nga xool ci bindam googu bu fekkoon ne dafay tëgg rek di bind moom bind xasida rek la fi liggéey du fi bind ay kaamil du fi def leneen lu dul di bind xasida rek sa boobaa sax waru fee bind lu toll ni li mu fi bind moom ci xasida loolu rek xaju fi bu fekkoon ni bind fi genn xasida waaye day defar ay nit rek waxtaan ak nit yar nit jàngal nit defar ko mbooloo loolu rek li mu ci def xajul ci dund ak nag koo xam ni 35 ans am nga ko ci loxoy tubaab bi mosoo am liberté am ci juróom-ñetti at yi man ci tuuti yoo xam ne génne nañ ko réew mi yóbbu ko gabon loolu mooy kéemtaan ci dundam li mu ci def xajul ci dund doomu aadama moo tax li mu tasaare ci liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko doon waxee dafa wax ni bi hurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bin nazmi wan nasri sajahan summa mizaana nee na war may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mujj naa di liggéey katam ndax Sëñ Tuubaa daana ñaan yàlla mel ci yonent bi ne Anas mel ci moom wañ an maqaami maqaaman murtada anasi fii xidmatin wa ka xasaanin azil xarami man nga ñaan yow yàlla nga ma def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma am ci maqaama mu toll ni Anas am waaye mujj na romb foofu dafa wax ni radiitu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi madhihi jaawastu kaxban wa xasaana nee na gërëm loo naa yàlla gërëm loo yonent bi te tagg naa Seydina Muhammad ba mujj mel ci ni moom ni ba mujj sax jéggi na kaxam ak xasaan am foo xam ni wax na mujj na jéggi Anas ibnu Malik ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujj wax ni xat surtout za xurbi waxat kuntu za nahi nee na mujjoon naa doonoon naa ko sori ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye léegi jege naa ko yu sayyiruni kat aali wa sahbi sarmadan wa li xaali sirran gaaba an xayrihi muhi nee na yàlla soppal na ma soppal nga xam ne ci sama dund ba mujj naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nee allahumma salli ala sayyidina muhammadin boo nee wa alihi maa ngi ci biir nee na bokk naa ci ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo nee wa sahbihi maa ngi ci biir te boo waxee wa qadimihi wala wa qudaamihi nee na man maa ciy jiitu ndax jaamale ni asna xadim la wax nee na ñii liggéeyantu bi maa ci gën a yëkkati ko moo tax mu waxoon ni damaa mujj ni Seydina Omar ibnul Xataab ak Seydina Abubakar Siddiq mel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñooy ay dëkkandoo ba léegi nee na mel naa ko ci ñoom naajaytuhu wa ajaabani bi nuzubihi qad sirtu lil muxtaari kat jaarayni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nii Seydina Abubakar ak Seydina Omar tàqali ko ñoo bokk fu ñu leen dégg nee na mujj naa mel ci moom noonu nga xam ne du ma tàqali ko moom qad sirtu lil muxtaari kat jaarayni ñaari dëkkandoo yooyu nee na nan yeggoon ci moom yegg naa ci foofu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne sax Sëñ Tuubaa mujj na wax ni romb na foofu dafa wax ni waladtu fii jaybi rasulillahi abdan xadiman radiyan billahi nee na tàbbi naa ci biir jibal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni doonul ni Sëriñ Tuubaa dafa nekk existé ni yonent bi existé ni nee na boo ëllëgee ma xëyam bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis nee na dañ maa jël rek def ma lu mel ni dara defal ma ci poosu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu mu jëm faat ma moo tax mas naa wax sëñ Modou Anta Mbaj fekk dafa jóge ñoom rek doon ziyaare ji Sëriñ Tuubaa gànnaar am penc moo xam ne dañ naa fi toog ba ca kanam am soxna su ko woo ni ko ndax
da ngay siyaare ji ku baax ki fekk da ko ne foo dem mu ne ko gànnaar laa dem mu ne ko ndax ci Sëñ Tuubaa gi dem mu ne ko waaw mu ne ko dangaa fekkul tey ma yor xaalis waaye danaa la jox addiye nga joxal ma ko Sëñ Tuubaa ndax ki jox ab puso bi ñuy wax mu ngaas jox ko puso boo xam ne da ko joxal ma ko sëriñ bi Sëñ mu daan tamit jël ko fas ko ci kaalaam ba yegg gànnaar ba mu àggee nuyu Sëñ Tuubaa siyaare joxe addiyaam ba noppi fàtte ko bi mu ko fàttee Sëñ Tuubaa daf koy wax ni ko Ahmadu ndax amul luñ la yóbbante ci man nee na mu xalaat ne ko ah kay am na soxna suma romb yóbbante na ma ab puso nee na naa la ko jox ndax tey dafa yorul xaalis nee na Sëñ Tuubaa ni ko puso bi sab gi muy sab ngir bëgg a yegg si ci man moo ma xamal ni am na ku ñu boole puso bi sab gi muy sab ngir bëgg a yegg si ci man moo ma xamal ni yóbbante nañ ma ci yóbbante nañ la ci man nee na Sëñ Tuubaa daal ni ko jëlal satale gi nga topp nee na ma topp ko ba fa ko neex sëriñ bi àgg suuf sëriñ bi daana def li ñuy wax càpp nii daana ko def àgg suuf jël ñaari loxo bi teg ko ci digg bopp bi ni ko Ahmadu mu ni Mbàkke mu ne ko seen yaakaar du tas de mu ne ko ndax ki ngeen may ji boo liggéey bu ngeen ko gisee du ngeen ma gis te bu ngeen ma gisee du ngeen ko gis te loolu mooy waratu fii jëy bi rasulillahi ne ndax dama nu def jëmm moom mu def jëmm su boobaa dañ koy def dara rek tàbbal ma ci biir poosam waxoon na ne adxaltu nafsi wa jamia ahli fii jëy bi afdali barasil fadli suñu tubaab nee ne tàbbal naa sama jëmm ak mbooleem sama ñoñ ci biir poosub Seydina Muhammad fu mu dem rek jëmee ma ko moo tax mas naa wax sax Issa Dieng ni ko instant bi ni Mbàkke mu ne ko noonu leen mën a def yow man xëyaam ma bette leen mu ne ko ma Mbàkke noonu ñuy bette Sëñ Tuubaa ni ko lalu daw dawaan ba nga xam ne wurus la nekk jannatul firdawsi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Sayyidatuna Aysa war caa toog su ngeen dekkee gis ma fa duma leen bett mu ne ko ah kay mu ne ko faaw mu am loolu mooy aqsamtu billahi inni linnabi abadan xildun wa hibbun wa ma abaahu yaa ma nee na léegi dama nekk ak yonent bi nii rek foofu nga ko féete te li ko may mooy tagg yi ñu koy tagg Sëñ Tuubaa nee na madhu rabbi wa madhu xayri musallin xaadali jumlatan muna bin xilaali nee na tagg yàlla ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom matal na ma mbooleem xeetu xéwal yi ci àdduna jumlatan muna dara génn ci ak lan ak alxuraanul karim mi ñu wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xam na ne Sëñ Tuubaa li ñu jàppee woon alxuraan nit mësu ko koo jàppee sëñ Musaa Ka nee na ko te alxuraan yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi yaa tax ba kaamil li fi jar ay téeméer te xam ne daaw fi jar lu weesu fanweer Sëñ Tuubaa nit ñi dañ daan bind kaamil wala ñu bind xaajub kaamil dem jaay ko fukki dërëm yu nguur du dem takkee ko soxna bi mu dikkee képp ku bind ab kaamil jox ko dana la jox téeméeri dërëm yu nguur du mbaam boole la ak Sëñ Daaru Asan mbaa Sëñ Daam mbaa Sëñ Mbàkke bu soog ñoom ñu teral te lañ lay jox ci booba jamono buur yi rek a ko mën a am foofu la yóbbu alxuraan ba noppi di ko binduloo nga xam ne fi ne bu fekkoon ne dañoo raafal kaamil yi fi ne ak njabootam képp mën nañoo dajalewaat bind beneen bu bees tàq te dara du ko wutaleeg bi yàlla wàcce woon ak i taalibe moo tax mu wax ni liggéeyal na alxuraan ndax yoon nitu yàlla ku ne yoon yi jëm ci yàlla dafa mel ni noowu mu defi kenn ku ci ne am na ci yoon woo xam ni mooy sa tawfeex ca la sa ngërëmal yàlla ne Sëñ Tuubaa nee na man ci alxuraan laay jaamoo yàlla wa inna nii ahbudul mawla bihi abadan za xidmatin li safihim juuduhu diim nee na tànn naa alxuraan di ca jaamoo yàlla waaye boole ko di liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ak tabam du dañ di dotti ko ci sama kaw moo tax mu daan wax ne masaktu bil qur'ani abdan lil alim dama jàpp rek ci alxuraan ngir doon ab jaam ci yàlla wa yaqini dayrayni wa yaqini dayrayni bil xayrayni nee na mu lay fegal ñaari lori muy loru adduna ak loru alaxira jëndalee ma ko yiwu adduna ak yiwu alaxira nee na alxuraan ma defal loolu wax ni rafaxani alquranu rafan xafada man saa ahu taxadduni fan xafada alxuraan yëkkati na ma xeetu yëkkati goo xam ni képp ku ma soofati sax man nga xam ne neexu ma ne man sax ma Bamba alxuraan da lay suufee du yem ci yëkkati ma waaye yëkkati gi ma yëkkati jiitu gi ma jiitu comme neexu da lay suufee moo tax alxuraan moom la ko yàlla dénk moo tax mu daan wax ni wal islaamu wal qur'aanu wadihatayni lahu nee na liggéey naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla dénk ma alxuraan dénk ma lislaam nuzaani l islaamu inda xir wa inda xurbati la dal jazaa'ir muniru turbati moo tax ba tubaab bi dikkee di ko laaj ni ko dañoo wax bëggoon a xam ñan ñooy sa waa kër mu ne ko képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah rek maay moo tax bi mu bëggee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko jaral moo ko liggéeyal ko waaye liggéeyal ko ci alxuraanul karim ba yàlla yeggale ko fu mu yeggale wut kenn ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni hadratul ilahiyya maanaam pays yàlla suñu borom bi ba mu tey àgg nitu yàlla ku nekk am nga yoon woo jaar ba àgg mu ne Sëriñ Abdul Xaadir Jilaani moom ci buntu tawaadox la aw mooy torox na moom Sëriñ Tuubaa nag nee na dafa ñëw wër pays bi rek
di wër kuréel gi di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ba yàlla suñu borom digal yonent bi mënu ko tes rek dugal ci biir kenn xamul fu mu am ñu bari ci ñoom di laaj fii kii fan la jaar ba yegg si fii yàlla ni leen nag man yàlla am naa samay jaam yoo xam ne du ngeen xam fu ma leen di jaarale danaa bind lu ngeen xamul loolu mooy weex na maa laa tax moo tax suñu musaaka doon ko wax ni ña xam yàlla ña xam yonent ca baawal ba tey kenn jaaragul fa mu jaar borom moo tax sant ko lu war la ndax say daaw jël masa waxoon na ne baraana aji koo xam ni buy dox du sol daal ca baawal sëñ Tuubaa ko tax muy sol daal wakam jaa'imin wakam jaahidin allamtahu fa hadaytahu fa saara muti'an llaahi fi nahyi wal amri baraana aji réer joo xam ni sëñ Tuubaa moo tax muy topp yàlla di jëf ndigal yi di bàyyi tere wakam jaa'ian lawlaaka maa zaala jaa'ian nee na am na koo xam ne dafa xiif sëñ Tuubaa tax muy lekk am na koo xam ne bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa bu ko sëñ Tuubaa dimbali wutoon dootu naan ci àddina mën a koy rey wakam saarimin lawlaaka maa zaala saafiya wakam raakibin lawlaaka maa zaala maasiya moo tax sëñ Moussa Ka loolu da koo firi rek ci wolof ni ko da ngaa fekk ñuy max ñoo ko waaxoo ko teel a xëy nga jox ñuy wataak ay fas yu dul barbarin Tuubaa attaaya kafe taalaale baawoon xamuñu ko woon cere xorom ndox xorom lañ daan baxal door a xëy Tuubaa loolu lépp moo ñu fa féete boo ko seetloo ni alxuraan jàppandee rek jàppandee ci dëkkam bi loolu rek nit ñi mënuñ koo fay sëñ Tuubaa loolu rek jaroon na di ko sant alxuraan rek ni mu jàppandee nga xam ne dëkk boo mën a dëkk Tuubaa mokkalee fa alxuraan moo gën a jàppandi fuuf mokkalee ko fa nekk loolu mënuñ ko fay moo tax Cheikh Samba Diarra Mbaye da ko xool ba yàgg ne ko Mbàkke yaa ma gënal sama ndey yaa ma gënal sama baay yaa ma gënal ku ma xam yaa ma gënal lu ma am sëñ Tuubaa ni ko woy bi jubul mu yegg suuf ne ko kon Mbàkke lu may wax mu ne ko da nga naan yaa gën ci man sama ndey yaa gën ci man sama baay yaa gën ci man ku ma am yaa gën ci man ku ma xam ni ko ndax kat Abdul Karim li ma mën ci yéen te di ko ci def bu ko dee bañ mënoon du ma leen xam da ngeen a bàyyi seen ndey bàyyi seen i baay dëkk fi man mun li ma mën ci yéen te di ko ci def bu ko dee bañ mënoon du ma leen xam moo tax sant ko di war la mos na wax si ma jox sant leen yàlla mun ko Mbàkke noo ngi lay sant mun ko laxal nga ak fiir de kon amuñu fayam moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yàlla rek a am fayam waxoon na ni liggéey naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey boo xam ni bi mu gisee ni maa ko gën a bëgg ci li yàlla bind maa ko ëpp lu ma tagg dafa jàpp sama loxo ba ci yàlla suñu borom ni ko kii kat sab jaam la liggéey na ma lu ma kenn mës ta liggéeyal waaye xamuma ak payam nee na yàlla suñu borom ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndegam xamoo ak payam demal nga ba ak moom nee na man ak yàlla képp yàlla ne ma li nga liggéeyal sama sang bi ak li nga ko tagg nit mësu ko tagg ci àddina ni ko nag li ma lay faye mooy sama nguur gi maa ko moom lu ma neex laa ciy def waaye may naa la lu ne ci soobati rek soob na moo tax suñu tubaab di wax ni yaquudu lii wala yaquudu minni illa liman sirtu bi izni minni yàlla mujj na lépp lu ma soobati rek soob na waaye moom moo lebal yàlla loolu ndax neewoon na lépp lu yàlla dogal neex na yaa rabbi in ahtaytani fashkur wa in manahta faridan wa sabr yàlla mujj soppi ko mënoon boobu ni ko léegi sax far yàlla lépp lu la soobati rek soob na loolu li ko mën mooy tàgg Seydina Muhammad ak nangoo jaamu yàlla ci borom ba kenn mënu ko ci moo tax waxoon na ne yàlla mi nga xam ne mooy rabbul alamina moo xool jamiil alamina fekk maa ci gën a bëgg xayrul alamina nee na yàlla xool na xool jaam ñëpp li ma am ci tofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn amu ko dafa bëggoon Seydina Muhammad ba wax ni fi mu ne ay rasulillah sax suñu tubaab bu mosaa dégg ku koy jaay rasulillah ay wa rasul suñu tubaab da koy wóoroo xam na ni kooku li muy jaay moom sëriñ bi tëdd ci waaye baat bi mu ciy dégg tax mënu koo bàyyi ma dem moo tax mas naa dégg ci ñaari koy wax naan ay wa rasul mu woo ni nañ koy woo mu ñëw mu ne ko nga ne lan ngay jaay mu ne ko rasul lay jaay mu ne ko maa koy jënd ni ko ñaata seen siw rafal ni ko Mbàkke ñaata ca ba mu ko laale buut waaye bi mu ko xasee laal amatul ñëpp na wax li mu bëgg ñu fay ko rek dafa bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ci sago mas na génn ci këram njaareem bi di dem ci mihrab bi di julli taseeg gore suñ tubaab da ko ne noo tudd mu ne ko Ahmadu nekkati xale bi yonent bi di tuddee mu ne ko Ahmadu laa tudd mu ne ko kan mooy sa baay mu ne ko Abdullahi mu ne ko kuy sa yaay mu ne ko Amina suñu tubaab dafa yuuxu ne ko lii gën a ndóoro bëgg na yonent bi ba boo yoree tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo bokk ak ndab ñeneen ñi ko yorut fi mu ne suñ kër suñ tubaab buus gàmm bu mosaana jot danaan dëneeneel boppam di séddale aw ñam waaye daawut nangu ñu tuddee nit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy bokk ak kuñ tuddeewut yonent bi da ko bëggoon di wakkilu kulli habla rabbi wa xidmati yu man xaadali xayral maqaamati bi tey nee na sama lépp wéer naa ko rek wakkil ko ci sa buumu cofeel gi ma am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
wax ni bu leen joxoon bi si nasitu layla wa zahaban wa fiddatan wa xayla nee na yonent bi dama ko bëgg ba moomu mujj fàttaloo ay fas ak ay gileem ak ay wurus ak xaalis bëggul wurus bëggul xaalis faalewul nag ak doom gileem ak i sëfam lay jox naari gànnaari moo tax yàlla fayee na ko ay nit yu mel noonu am na ñoo xam ne Sëñ Tuubaa leen gënal xaalis gënal leen wurus gënal leen ay fas ci ay kër mas na ko wax sax mas naa wax benn naaru gànnaar bu ñëwoon tagg Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa bëgg ci xaj ba yi mu ko way Sëñ Tuubaa may ko am mbubb bi mu génnee sànni ko mbubb bi naar bi sol mbubb bi mbubb mi xat mu mel ni mbubb si dafa tuuti Sëñ Tuubaa ne ko mbubb si tuuti na waaye mat na sëkk ak may ndax bu la neexee léegi Ibra Fall fay la ci téeméeri giléem mbubb si yi ma la may li muy tuuti mat na sëkk ak may ndax bu la neexee rek Ibra Fall dina fay téeméeri giléem kon lépp bëggee woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko yàlla fay ci ñeneen yàlla na ko yàlla fay yàlla nañu yàlla saxal ci bëggam ndax bëgg sëriñ bi dina jur istixaama taxaw teg ci siraatal mustaqim dina jur bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina jur bëgg sunnaam dina jur bëgg alxuraan ak bëgg lu baax ak bëgg nit yàlla yi te yu mel nii danay suuxat lu mel noonu ci xoli jaam yi ndax adduna lenn na mën a am taxaw am bi si dafa waxoon na ko adduna kenn du fi taxaw da ngay dox jëm ci lu baax mbaa nga dox jëm ci safar bopp du fi doxub joor faaw nga yanu imma da ngay yanu lu baax mbaa nga yanu lu bon yal nañu yàlla boole ci ñuy yanu lu baax te mooy ci ndaw ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mooy seen yite xasidaa mi mooy seen yite kon loolu ñu ngi amaat mbégte bu rëy rëy ci woo gi ñu ci woo ci ñu teew ci jotaay bi